gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire. safo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ñu wane la leen ki nga xamante ne si nag moom moo di Ousmane Sonko anniversaire am bi daal mu mel ne ba tey nag patriote yi nag doyala gun ci ginnaaw nag place bi fan yi nag bari ay nit lool ci li nga xamante ne si nag moo di anniversaire yi Ousmane Sonko rek ñu gis rek jeunesse bi ak patriote yi heure bu nu demee place ak da leen gis ñu defa ab groupe rek di daw wër tefes gi di way ki nga xam si moo di Ousmane Sonko mu nekk nag loo xamante ne nag j'ai jamais vu loo xam si nag kenn mosu ko gis ci politicien mu mel ne nag Ousmane Sonko moom instant bi xelam dal na ci li nga xam moo di jeunesse sénégalaise bi jox nañ ko bopp ba pare kenn mënatu ko dindi way leen di abonné ñu leen di gën a jox ay information. ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire.